شيخ وضول لنا بعيد المعدل والتعطف بنصر الأنبياء النار الوتري من نواتي تفسير القرآن سورة هود من ورا تمليتي مبنسبه وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ولا مجرها ومرساها جانغل إن ربي لغفور رحيم سني برم سبحانه وتعالى ننا وقال وحنا kan moo wax yonent yàlla noo ñeel ñoom àndatoon na aywa gannaaw ga nga xam ne defar na gaal ga bam noppi ne irkabu yéeg leen fi haa ci biir gaal gi ah li ñu xamoon rakiba ala naa nga ngay wax ke rakiba ala faras bala ala naa nga waaye fii irkabu fi haa la wax te fii lu mu tete la mooy lu ci biir te lu ñuy war ci kaw nga war a nekk te fii fi haa la andi ndax lu ko waral mooy ñoom dañ nekk ci gaal gi ñoom ci biir gaal gi lay nekk moo tax ci biir gaal gi lay wax ñu dugg ci biir gaal gi mu ci kaw ndox mi waaye nag lu lay wax irkabu fiha mooy ci biir gaal gi moo tax mu andi waa de fiha selooy waaw waaye irkabu naa nga xaalaa nga waraan kon wa qaala nooy ne irkabu yéeg leen fiha ci biir gaal gi nag moom mu ngi tege ci kaw ndox mi nag waaw mooy leen bismillahi ci turu yàlla mujraha tabaarakallaa mooy daw waay gaal gi maanaam bisimilah moo koy dawal waaye mursaha mooy waxtu teeram de bisimilahi rahmati moo koy taxawal kon yéeg leen ci gaal gi bisimilah moo koy dawal waaye bisimilah bi ñu bisimilah moo koy taxawal kon booy yéeg war waay bisimilahi mujraha mursaha boo ko waxee da nga yéeg ci jàmm da nga wàcc ci jàmm bisimilahi loolu leen wax de bisimilahi ci turu yàlla tabarakallah majaraha am na njàng majaraha ci lay dawee waaye wa mursaha ci lay teereere ci lay taxawee maana inna rabbi naka sama borom sama la xafuurun jéglaa koon ay bàkkaar la ak ay njumte waaye rahimun aji yërëm la ay jaamam moo tax musu leen ci musiba gi gaa yi dugg ñu nga gëm daa di dugg waxiya gaal ga la boo xam ne tajri waxiya moom gaal ga tajri mu ngay daw xam nga tajri mu ngi daw nii mu andi aal almadiya wane na gaal ga daw na bu yàgg ba paase waaye bu ànd tajiri mu ngi daw nii mel ni yow mu ngi daw nii daa bëgg nga teewlu mbir mi bu mel ni yow yaa ngi ko fekkee nii waaw moo tax yàlla yëg gaal ga tajiri mu ngi daw nii bihim ànd ak ñoom waaw fi mawjin ci diggante ay duusi géej yoo xam ne kël jibaale mel ni ay montagne doj maanaam gaal gi mu ngi daw ci biir ndox mi duusi géej yi tëb di tim gaal gi day mel ni doju montagne gaal gi jaar ci diggante duusi géej bi jàll tufaan bu rëy la woon gaal gi tabaarakallaahu juróom-benni weer la daw ci biir géej tufaan ndox mi juróom-benni weer taxawut xam nga loolu rëy la juróom-benni weer taxawut dana ko wax léegi moo tam la wéyee moom gaal ga tajri mu ngi daw bihim ak ñoom fi mawjin ci diggante ay duusi géej la ngay nattare duusi géej yoo xam ne kël jibaal de mel ne ay montagne doj gaal gi di xuus montagne yi duusi géej di tëb di dal di tim gaal gi comme ay montagne doo raglu nag selon est-ce que foofu nag wanaadaa foofu dafa am taqdim ak taaxir xam nga kon bu fekkee ne non ba gaal ga départ ba fii di situation wanaadaa noo ibno kon foofu danga am taqdim ak taaxir kon non lii nii avant gaal gee départ la waxoon li doom bi wanaadaa noo ibno nekkul la teg loolu kon ca taqdim la waroon nekk wanaadaa daa di xoo noohun yonent yàlla noo ibnuhu doomam ja turam moo doon Kanhaan borom xam-xam yi du doomam ndiggam waaye wax ji gën a wér mooy doomu ndiggam la ndax noo ibnuhu la wax yàlla dafa ibnuhu doomam ja selawat doomam la te loolu mooy wax ji nga xam ne moom la mufassiruun yi gën a jàpp dégg nga da ngay gis muy wax suratu inna ibni min ahli inna ibni la wax te fii tamit waxal ibnuhu doomam kon doomam la rek selman wa naada daa di xoo noonu yéen ci yàlla noo ibnuhu doomam ja ñu ngi ko tuddee Kanhaan ndeysaan aywa mu ne wa kaana te fekk doom ja nekk na nag ndeysaan fi maasilin ci beddeeku mu nga taxawee nene yéen ci yàlla noo taxawee ne bala fi maasilin ci beddeeku ñoom ñaar bokkuñ fas-fas ndax doom di yéeféer la yonent yàlla nooxin jullit la kon fi maasilin ñaari maana yëpp attanam mu ne ko yaa bunayya
suma ndoom ndeysaan xam nga mu ko waxee ni rek ñu cëfal irkab yéegal maana ànd ak ñun ay wala takkun bul nekk mi maal kaafir ànd wi di yàlla taxawal nga xool ay wér yonent yàlla noo moo waxoon rabbi laa tasal ala al ardi min kaafir dayaara yàlla na ko yéegal ci gaal gi ak képp ku la gëm topp la te yonent yàlla nooxin xam ne doom di gëmul ko ba noppi mu koy woo kon xooge dafa wax na ko ñëwal gëm yàlla ni ñu gëmee yàlla nga yëg ci gaal gi ndax nga mucc loolu lañ fi diggee ndax lu lay xamoo loolu mooy mujj aay wala takkul maal kaafir selwaay ñëwal nga gëm yàlla nga yëg ci gaal gi nga mucc soo ko defut ba saa sa kéeféer googu da ngaa dañuy woy yëfee yi alko rek selwaay mujj aay moo lay wax ne non nekku ne daf koy woon kay yëg te fekk mu yéeféer ngir tefal doom yonent yi romb nañ loolu daf ko xoo ne ko ñëwal nga gëm yàlla dugg ci gaal gi mucc selwaaja loolu ko wax ne yaa bu ne suma doom irkab yéegal gannaaw bu nga gëmee yàlla maana ànd ak ñun wala takun bu nekk maal kaafir ni gisoo mujj aay kon maal kaafir ni mooy kufur goo nga nekk da ngay génn soogu ma la ñu ànd ñu gëm xam nga yàlla waxoon na nooy uhiya ilaa min annahu lam yu'min qaw illaa man qad amana lu leen waxoon na ko di bala wax ñu la xas gëm nii dootuñu yokk dootuñu wàññeeku moo tax doom ji may gëm ndeysaan xoolal doom ji ndeysaan xaala doom ji ne saawi danaa mujj tàpp làqu ilaa jabale jëm ci ab doj ci doj yi yax si mu nuy ñooy ne ma musal ndax seen yëkkatugu mel maay ci lab ci ndox ma xalaatal loo wax la doom ji dafa yaakaar na ndox mi di génn xeeti ndox yi la woon yoo génn rek nit ñi xam nga xam ne am na fooy yëg la laal doom ji ne ko non demal ba ngaa dem man doj yi jool yi sax su ndox mi nee bëri mën naa si benn doj yi rek soo defee mën naa mucc parce que xamul ne ndox mi bokk te ndox yi yéen ci yàlla noo dégg lu mu ko waxee xaala noo na ko laa xaasima dee aji mucc al yawma gisee nu ko maarifale al yawma war na ko bés bii bokkut ak yeneen bés yi nga xam ne mbugal day ñëw am ñu paccat tey kenn du paccat moo tax mu ne al yawma tey laa xaasima dee benn aji mucc al yawma tey min amrillahi ci mbugalam yàlla min amrillahi ci mbugalam yàlla te mooy tuufaan bi ilaa man rahim ndere ko yërëm na ko moom yàlla de ko mën a mucc foofu rek noo di wax rek waala daal di teqalee digale bay noo maa si dëgër ñoom ñaar di ngi den noo ak doom ji al moo yu du si géeje illi foofu rek du si géej tël ndox mi palla noo gistu doom jo doom ji di tëgg seen wax ñoom ñaar dagg fa kaana mujj doom ji minal muxraqiina bokk suñu labal ca ndox mi al selwaja doom si alko kon nga yëg ne fii lu sa bàyyi baax de bokku leen de sa bàyyi lu mu la jeg loo ko jege na la wóor na nga def sa bopp bi ne bokku leen ndax da ngaa judd ñu dana la baasi ni wala nga judd fekk sa bàyyi mokkal alxuraan nga mokkal alxuraan jël la téere te da ngaa fekk sa bàyyi moom téere yi fekkoon ne benn ngeen da ngaa judd daa xoo dëgg la sa deretu bàyyi nga yore waaye taxul nga doon sa bàyyi sa bàyyi jikko mi ne ci moom ak mbax gu nekk ci moom da nga koy jéem am ko waaye nekkul lu la ji moo tax nga am ko te sa bàyyi baax nga bon jëriñu la dara nga wóor nag te loolu nag bëri na ñëw gi sa bàyyi bu baaxee nga bon it du la jëriñ tuus nit ki sa mbir bopp mu la jëriñ yéen ci yàlla nooxin mu ngi nii baax lool di ab yonente bu foor bokk ci ulul azmi doomam jum jur kaarama mu ngi ni mujj ca tabaarakallah ñeent fukki fan asamaan di taw suuf di bala ndox dana wax léegi ci ayaat ci kanam ba dee suutu xama dana fa fataxna abwaaba samaay bi maa in munhamir fépp am suuf toq wa fajarna al arda uyunan faltaqa maa wa ala amrin qad qudir xam nga asamaan ci mu taw ni malaaka day nattal ndox mu war a waaj waaye kere bëgg boobu nattuñ dañ bàyyi rek muy sotteeku moo tax nga tuufaan googu àdduna mu tukki woon kaaba nga rek moo muccoon te dañ ko yëkkati ko ca yóbbu ko ci baytu Muhammad àll bi taal nee na moo tax bu ñu toogee chaque ñeent fanweeri at tuufaan googu dana balla bu ballee nga gis kër yi daanu ak dëkk yi ngay dégg ñu naan mab nag nangam tuufaan googu moo koy waral àdduna mu tukki bu àdduna mu tukkoon complètement bu tukkuwaatee muy tukkuwaat ñaari bu àdduna dafa tukkoon lépp rab ñëpp al
ba mu des noo am ci gaal képp amul des adduna tukki woon de yàlla lu leen mere de seen waay moo tax yàlla nee na xaala doom ñi wax ngi ñàkk xam na saa wi dinaa mujj tàpp ilaa jabal jëm ci doj yi yaw si mu ni yooyu dina ma musal minal maa yi ma bañ a lab ca ndox ma xaala nooxi na ko xée la xaasi ma déet aji mucc al yow ma tey ji min amrillahi ci mbugal yàlla mooy lab gi illaa man rahima ndara ko yërëm na ko moom yàlla waaw waaw waxaala digale baynumaa diggante noo ak doom al mawju du si géeje fa kaana mujj doom ñi minal muxraqiina bokk suñu labal ca ndox ma yàqu na alku na yàlla ñu yàlla musal wa qiila xam nga lii lay waroon njëkk wax de li tax de lii lay waroon njëkk wax xanaa tax ñëw taaxir gaal ga fa am daw kay kaa dañ balal ndox mi ba noppi kon li mu waroon njëkk waaye alxuraan day tax di taaxir rek moom noonu lay def yàlla nee na wa qiila waxeef ñu ne yaa ardu yow suuf si iblahi maaki wa yaa samaaw aqla'i loo ngay jàng wa qiila al maa'u wa qudiya al amru wa stawat al juudi wa qiila bu wax dëgg la xaw mi zaalimi ba nga xamee ne gaal gi daw na tabaarakallaahu juróom-benni weer gaal gi daw na ko taxawut maa la ko wax taxawut de juróom-benni weer ndax gaal gi mu ngi départ ci weer rajab fukki fan ci weer rajab la gaal gi di buddeeku la gaal gi buddeeku taxawut ba yow ma xaasura la gaal gi soog a taxaw ci kër juróom benn weer gaal nga daw gaal yi ndox yàlla ma bëggee ndox mi dal lam daw daa wax asamaan si na ko léegi yow sa taw bi ba ko wax suuf si na ko nag yow warnal li nga xam ne moom nga balloon yow suuf si kenn asamaan taw di yéen di asamaan doon taw suuf di ball yàlla wax asamaan na koy arrêtel sa ndox mi asamaan ci ni kamej mu wax suuf na ko la nga balloon yow suuf wannaat wax ma lu asamaan taw de lu asamaan taw ba ko fi la nga balloon wannaat suuf wannoon moom balloon la asamaan taw moo des ci kaw suuf loolu nag moo andi géej yi lu borom xam koy wax géej yi ndox yi nga gis fii yëpp ak boo gañee tuuti jot teen ak yooyu yëpp di tufaanu ndox gi suuf si da mën a woon ndox rek keneen naa nga mel ne boo gañee jot ndox ci tufaanu ndox gi la loolu yàlla wala kii la waxee na yaa ardu suuf si la yàlla waxat ablahi maanaa wannal maa ki sa ndox mi la nga baloon dugalaa ko ci biir daa de wa yaa sama asamaan mu ne ko mun aqala yi ñiisal téye sa ndox mi wa kii da ñiisale mooy jeexale almaa ndox ma yàlla wa xuddiya atteef na al amru mbir ma la ma bëggoon sotti na ñoom ma waroon alak naa leen ñoom nooy ne mucc ne wa xuddiya lam maanaam li ma bëggoon jeex na c'est fini ñu alko na ñu mucc ne wa xuddiya al amru wa xuddiya atteef na kat dogaleen al amru mbir ma de wastawat sax na taxaw moom gaal alal juudi si doju juudi la gaal ga taxaw ay fi lañ ko téye ñu borom gaal ba ñuy gaal ak lañ sapp ay ba ci gaal ga soog a taxaw doju juut lañ takk gaal gi buubi gaal gi taxaw doj la ñu ne bu nekk sa mawsim ñu ne sa saam ñu ne kenn doj yëpp yàlla moo xam ban doj law gaal no war a taxaw doj yëpp di puguru doj bi naan man ci man lay taxaw bii naa dama lay taxaw ñu ne juut doj bi moom dafa toroxlu moom waxu dara yàlla na ko yaa wàcce sa bopp fa la gaal ga taxaw moo la wastawat sax na taxaw installé moom gaa alal juudi yi ca doju juut dégg nga waqiila waxeef bux dan toskore lil xaw mi ñel ni ñu abbalim yi way tooñ te muy nit ci noo yooyu nga xam ne di woon alku nañ kera ba gaal gi taxawee gu yonent yàlla gaal gi ne cëpp taxaw yonent yàlla noo génne gis bi nekk sa cëtt gaal ga sa kaw xam gaal day am bopp ni ko la bi ne caw taxaw noonu ko yaa bon ñi alku yëpp liñ dugg yàlla si dugal ndax yaa leen taaral aduna di leen jey ñu may weddi yow fi laa yaa bon if na ko man kay bon kay waxuma la bon dëgg laa def léegi non sëñ bi nu may def ba yàlla jégal ba rek bi mooy lay solution bi moo wax si suñu wax naka nu may def ba yàlla jégal ba non kaa tuub doo tuub mu ne ko te nga ñaan yàlla mu laaj nga laajal ma yàlla nan laay def ba tuub noonu waa baax na noonu la yàlla na ko aadama deena léegi bii dem ba ta bàmmeel ba su jotal ko xam nga dama ko mu suuri mu may
dafa lankoon nga dem ba sa bàmmilu aadama mu sujjóotal bu nangu mu sujjóotal aadama foofu rek ba jégal noonu nga yàlla nee na de aadama la la sujjóotal nga bañ ba bëggee mu jéggal la da ngay delluwaat ba suy suul aadama nga sujjóotal ko biir na ko xaay yow ku aadama dundum ma bañ kaa sujjóotal bu dee lu ma kaa sujjóotal maa lànk dafay bañ de moo lànk foofu la nit yàlla yi bëri ci ne wax ni nga xabaru nit yàlla nit ki bu faatoo ak ba mu dundee yëpp a yem martaba bal sax bu faatoo doole ndax aadama yàlla wax na iblis na ko na dem sujjóot ba baamel aadama ndax boobaa mooy taxaw bi muy dundoo yëpp benn la man nit yàlla nga dem ca raw ni dafa ñaan yàlla dafa tawasulu mu ngi mel ni bañ dund nga dem teen kër nit dina wax soxla benn la rek selwaay yàlla musal ci iblis moo woon ne wa naa daa noonu rabboo ndeysaan xam nga noonu doom bi àll ko ne nag léegi ndeysaan jàngal la de wa naa daa di xoon nooxun yonti yàlla noo rabbuhu borom fa qaala noo ne rabbi sama borom inna ibni naka suma doom min ahli bokkul suma ñooñ de yi nga noonu lu mu wees te wa inna waxdaka naka sa dëhn alxaqu dëgg la de yow yàlla yaa ma waxoon ne ma naa la musal ak say ñooñ te suma doom ji suma ñooñ la bokk lu affaire demee nii te wa anta yàlla ahkamul hakimin yaa gën a mën a at suñu atti ñi xam nga noonu léegi mu wax yàlla yaa waxoon naa la musal ak say ñooñ te suma doom ji suma ñooñ la bokk te mu ngi ni alkuna lu ko yàlla wax moom xaala lu ko yàlla wax xaala yaa nooxu xaala suñ borom na ko yaa nooxu ay yow noo innahu naka sa doom ji laysa min ahlika de bokk sa ñooñ ñu ko tuddee de yow julli nga moom yëféer la lu leen jote la ci julli nga yëféer lu leen jote la laysa min ahlik laysa min ahlik waaw selwaay laysa min ahlik da nga xam yow mu ne ko kii bokk say ñooñ dégg nga ndax innahu naka moom sa doom ji amalun borom jëf la da ngay def du amalin borom jëf la boo xam ne xayru saalin nekkul aji baax la muy def dara baaxul yéwél la te yow ku baax nga bokk leen loolu la daari ko da nga ne falaatas ala nii bul ma laajati nag maa loo xam ne lay sa lakk ñeelu bii ci xel mun benn xam-xam inni naka man buur yàlla aïsuka maa ngi lay wattandikuloo an takuna ngir bañ nga nekk minal jahilin bokk suñu réerée allah akbar borom xam-xam nit yàlla ne nent yàlla noonu sul xadar la bëggoon laal maanaam yàlla xam nga lañuy wax da nga jàng alxuraan yàlla kenn du ko laaj lu tax nga def nangam ñu kenn du ko laaj yàlla boo ko laajee jët affaire am ndax yi kilifa la noo daa ba wax yàlla pourquoi lan moo tax nga man ma jur kii su ma ndiggi pourquoi nga dogal ci mu kufur xam nga loolu dogal yàlla war a mën a nekk selwaaj pourquoi man maa yónente jur kii su ma ndiggi ok jur ko nii su ma ndiggi muy nekk yéeféer xam nga lu bëgg a laaj yaa ngi seen xol nga bëgg lu bëgg a wax yàlla lu tax mi nekk yéeféer te mu jur ko surtout xadare la bëgg a laaj te yàlla na gannaaw mooy def lu ko neex yàlla na ko laaj loolu na su yéen nag man maa def lu ma neex maa dogal ci moom kóolu yonent yàlla noonu nag yonent yi ñoom ndeysaan boo leen waaree dañuy nangu mu jéggulu yàlla na ko baal ma waaye nga jàngee ci loolu ne yàlla ku borom sañ-sañ la de man yàlla borom sañ-sañ la de waaw yàlla borom sañ-sañ la de lépp luñ jur yàlla na baax luñ jur daa yàlla na baax lépp wa anta ahkumul hakimin googu mun ngaa delluwaat sa gannaaw yunti saa dana attikat yi ñett rek lañ ku daati ñett la nee na kenn rek mooy dem xajana ñaar ñëw safar lañ jëm dégg nga ki nga xam dafay atte te lu muy atte tegu ko fenn dañ ko neexal rek mu atte la saf waaje kooku safar la jëm ak ki nga xam day atte waaye xamul dara day tijëx noonu rek safar la jëm kenn rek mooy rajo mooy kii atte ci teg ci yoon dégg nga kon fii mën ngaa jàngaay na doomu aadama lu sa baay baax baax si xel nga góorgóorlu nga jëf yu di saa salam xaw na ka junj ak ñoom ne leen yaa bani haasim laa yaatini naasu bi ahmaalin wa taatuni bi amsaabikum yéen bani haasim nit ñi bu ñëw yomal xam andi seen jëf yu baax ngeen andiw leen daara lu mën a Muhammad a boobu
doo ngeen koy mooy dugaloo loolu nag dina tax nga mucc waaye nag dafa am lu yonte bi daax salawaay bu nit ñi ñëw andi seen résultat nga ñëw ne man Mahamadou bokk dégg salawaay ko noonu la dégg waay ndax innu xamulun xayru saali na def doom ji moom fu bàyyi jaar la jaarut bàyyi laa jaar ni doom jaar na leen ndeysaan dégg nga moo tax yàlla na ko falaa tasale nii nag ndeysaan falaa tasale nii bul ma laaj maa loo xam lay sa làkk ñelu bi ci xel mun benn xam de inni naka man buur yàlla a'izuka maa ngi lay wat ndikaloo an takuna ngir bañ nga nekk minal jaahiliina bokk si ñu réeree sirul qadar yi yow xam nga ne sirul qadar yi maa ko yelloo waaye nekku na minal jaahiliina bokk si réer nga yónni du réer ba nga nekk yónni nga dañ ci réer moo tax wajadaka daallan fahadaa kenn du ko fi réer ay yonent du mu réer yonent bu mu juddoo rek la toog maqaam xutba di doxal ma ko lu ñu réere xutbu laa wax yonent bi saa ñenn fukki at yu nekk màkk yéenu ko maqaam xutbaan yi taxos maa la yore lu koy rëy ci wilaaya ko mënta réer kon wajadaka daalan fahadaa fekk naa la yoroo nubuwa yoroo risaalatu fahadaa ma may la risaala loolu mooy yàlla mooy may risaala coobaram bi yoroo risaala ma may la ko waaye du ak réer kenn du la gën xaala rab ñi nga yonent yàlla noonu ndeysaan nit yàlla yi xolal noo parce que yàlla waxee lii bul defati loolu xaala noone ay rabbi sama boro indi naka man a'uudu maa ngi làqu bi ko ceew an asalaka may sàkku ceew di la laaj maa loo xam lay sa lii ñeelu bii joxeen benn xam-xam man maa ngi lay jégg dootuma ko def mukk laal sunu xadar te gis nga yonent yàlla lu mu laal na wax dëgg yàlla wax na ko dëgg jota nga def nangam loolu kenn sañu la sañ xam nga buñ ne Abi Taalib mu yar yonent yàlla Muhammad ñu ne ci kufru la dee xam nga téere dañuy wax loolu xam nga yow tam nga naa waaye du dee yàlla def loolu mu yar yonent bi solu yonent bi xam nga loolu suñu xadar la ci yàllaa ko dogal moo ci dara sa bëgg wax ne lu tax pour ko waana day war xiila ba doon teg maa lay si li bexel mun noo yéen ci yàlla noonu illaa tax fi nam jégloo lii ñel ma watar xam nii wa illaa tax fi nam jégloo lii ñel ma ci laaj bu ma la laaj loolu watar xam nii nga yërëma nangu suma tuub ak kun dinaa nekk minal xaasiriina bokk sooy pet sa jëf ndeysaan wàcce na boobu toroxlu ci kanam allahu subhanahu wa taala qiila yaa noo ihbit suñ borale qiila waxeem na yaa noo e yow noo ihbit wàccal gaal gi bi salaamin làmboog jàmm min naa jàmm gu tukkee si ñun wa barakaati ak i barke aleyka ci yow wa ala umumin ak ci mbooloo mi man maak ci ñu ànd ak yow yàlla ko wax na koy wàccal ànd ak jàmm ak salaam waaw gaa yi wàcc gaal ga ànd ak jàmm salaam wa umumun am na ak mbooloo ko mutula la mooy mais ay ñeneen nit sunu matti'um dañ leen xéewal ñu yàlla mooy dund àdduna bi rek su ma yemoo su topp dañ leen laalale min naa bu tukki ñu xasa mbugal ak li bay borom méttal wàcce leen nag ànd ak jàmm am na sa njaboot gi ñoo xam ne dogal naa si ñoom àjjana lañ jëm insha allah jàmm rek wa am ñoo xam ne nag moom insha allah ñaari yàlla yàlla na ci yàlla musal xam nga àdduna dafa tukki woon ba noo wàccee tabaarakallaahu ñetti doomam yooyu xam nga noo ba nga xam ne wàccee si gaal gi dafa seetlu suuf si ñetti doomam yooyu saam mu jox ko bilaadu Hijaas ak Yaman ak yi demee nu ak Sham mooy mu tudde Abul Harab xaam am doomu nooloon mu jox ko bilaadu Suudaan moo nii yëpp moom la ko joxoon moo ñu tudde Abu Suudaan Yaafus mu jox ko bilaadu Masriq mooy Abu Turki bàyyi Turki yi mu séddale ñoo ñëpp am nañu ci juddoo ñu baax am nañu ñoo meññaat àdduna bi daal léegi am nañu ci baax am nañu ci bon yàlla naka nag am na ci ñoo xam ne insha allah jàmm rek yéen ci yàlla boole am na ci njabootu ñoo nekk yàlla muy xaddoo mooy sawar moo tax yàlla umum am na ak mbooloo suñu mat yoom dañ leen xéewal àdduna rek waaye su ma yem ma su ma topp dañ leen laal azab mbugal alibay baru mittal min naa bu dëkk ñu yàlla borom xam-xam li wax ne ba noo wàcce di gaal ga ay wax yooyu bëri na ko dégg nga xam naa la yónni woon na baaxooñ yéex lool boobu ñëwee yonent yàlla noonu tabaarakallaahu jippi ko mere ko moo tax baaxooñ daanaka dañ koy musoo rek mu yónni pitax way mu ñaanal ko
moo tax pitax dafa am barke te fu neex lay dëkk nag dégg nga na war tegaat xalaat daa guddi da leen ko jàppale waaw tilka mi am bàyyi xay mu ngoog suñu borom ne tilka loolu de kis nag yéen ci yàlla noo googu ñu waxalee Muhammad mi am bàyyi xay mu ngi bàyyi koo ci solo yu fàdd yi nuuxihaa dañ ko wax ñu yàlla ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa kunta nekkoon taxlumuhaa di nga xam ante yow wala qawmuka caagi tay nit min qabli haada njëkk lii kon fasbir muñal sax si muñ inal aqibata naka mujj sant lil muttaqin ñu ne way ragal yàlla déggal ko yàlla wax yonent yàlla moom ne ko nga yonent yàlla noo xisab min am bàyyi xëy te pourtant yonent yàlla noo fii la nekkoon ci dunya bi di dund histoire fii la xewoo da moo tax min am bàyyi xëy bi la mooy dafa yàgg ba far ba kenn xamatu ko bala ko ñu ko xamoon kenn nekkute yàlla mënu fàtte rek moo ko xam mu far bokk yi anbaaru xëy sama waay ndax yow loolu dafa yàgg ba kenn xamutul histoire bi moom demee si nit ñi kenn xamutu ko man yàlla mi nga xam ne maa fi gën a yàgg ñëpp dara man rek maa ko fàttaliku kon dama la ko nettali day mel ni min an bàyyi xëy bi la kon dina tett na yow yonente bi ndax loolu dafa yàgg kenn xamu ko soo ko ñëwee nettali nu mu nekkee woon wax dëgg yàlla ku yeewoo dana xam ne kii am na ko kaay jox information pour fàtte te mooy yàlla seen waay den ko alxuraan yow man yàlla til ko loolu de mi am bàyyi xëy bi mbokk ñu solo yu fàdd yi noox yaa dañ ko wax yu yàlla ci waasitu jibril ilayka mu jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te maa kunta nekk woon taxlu mu haa di ko xam ndax waxuñu woon la ko ante yow wala xamu ko caagi say nit min qabli haada njëkk ñu koy wax yu kon fas biir loolu ne ku la ko defal war nga xam ne yaa ngi ci dëgg kon fas biir saxal ci muñ gi inna la aqibata naka mujj bi sant at nag àllaaxira lil muttaqin ñeen war a ragal yàlla nañ gëm loolu waaye wa inna la aqibata lil muttaqin ñu gëm de yàlla wax na ko yéen di xam nga ne feeñ na léegi de man a feeñ na léegi de wala déet moo tax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam saa bi dañu soloon ca Màkka xabaab moo ko netti inu arab léegi ma ñëw ci kaabu fekk yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi negaraayo benn yéreem ma ne ko yéen bi son nañ de ay waaye dooy ñaanal yàlla dimbali ñu gaay solo nañu de yéen bi fekk mu ngi tëddoon mu jóg daal di na ma am na ñu nekkoon ñu leen jiitu ñoo xam ne dañ doon ñëw kenn si ñu njëkk ña wax la wii di yàlla nga bañ ñu jël siso ñu daggee bant yéen teg ci digg bopp bi xar la nga nekk ñaar te lu tax nga wii di yàlla am na si ñoo xam ne dañu doon jël di leen fees di teqale seen der bi ak seen yàppam pour ñu wii di yàlla ñu lànk te dañu muñ kon muñ leen kon dañu war muñ leen dañu war affaire dañu war muñ daa dina leen diine ji dana demate ba nga xam nit dana jóge fii dox ba àdduna mawt du ragal dara kanaa ay tilli yi ne ci gàttam rek ñu waxoon dëggal lislaam ngi ni yaatu na tabaarakallaahu moo tax nañ di muñ borom xam-xam yi yonent bi saa salaam neen ci hadiis yow ma xiyam koo xam ne moo gën a xewu ci àdduna nga xam ne mos am benn problème ci àdduna lépp mbégte la mosu feebar mosu am njàqare mosu am dara yow ma xiyam bu ko yàlla jëlee na ko duut safar benn minute kanam gi dana ñun kukk bu ko génnee na ko ndax moom ngaa dund bànneex danaan mos maa jaar si bànneex day fàtte lépp lu mosoon dund kon safara muy tina de ki nga xam ne moo gënoon nga xam ne adduna yëpp coono la léegi di ko xam dégg koo xam ne man sama doy coono la su ma génnee ci lii dal ci léegi su ma génnee ci dal ci léegi koo xam ne adduna yëpp coono la yow la xiyaam bu ko yàlla duut biir xajana benn seconde nag génnee kanam gi day melax day ray ñu laaj ko naka mas ngaa doon naqar mu ne ma rek naqar man kay mosuma xam ne naqar ndax neexaay foofu une minute laa wax une minute ndax neexaay foofu moo tax nañ muñ ku bëgg a dem foofu ne da ngay muñ waaw waaye mënoon na nga am dara wala dëddoo muñ la am benn nguuru àdduna gi rek gars yi bala ñu ngay bëgg dañuy sonn naka nag nguuru àdduna lan na métti waaye ala inna nasrallahi qarib loolu leen wax ñun ne na ngeen muñ wala yàlla may muñ mu ñëw ci yonente yàlla Hóot ndeysaan moom ñu tuddee saaru Hóot fa yónni nañ ila aadin jëm ci giiru Haat aqaahum seen mbokk ma kenn la ci ñoom Hóodante mooy Hóot selawaay Hóot lañ fi yónnoon Hóot alayhi salaam selawaay loolu la dale ila aadin aqaahum Hóodan loolu la da ngay net la way yónni nañu yàlla ila aadin jëm ci giiru Haat aqaahum seen mbokk ma nga xam ne kenn la woon ci ñoom kan la Hóodan Hóot alayhi salaam
waaw yàlla boo ko demee nu wax xaala yéen ci àlxul ba nga xam ne dem na ba sama mbooloo xam nga la wax yaa xaw yéen samay nit umudullah ay xam nga li ko am fi doo ko def de ko am fi doo def lii ko am fi doo def lii de umudullah jaamu leen yàlla doomu maalakum ñeel leen min ilaahin benn yàlla xeruku yàlla waxoon naa ne maalakum ilaahun xayruhu rek la dégg nga maalakum ñeel leen min ilaahin benn yàlla xayruku moom in antum déeg yéen ilal muftaruun da ngeen way fedd da ngeen kàcc rek seen xërëm yi ngeen jàpp ne yàlla bi ñu yàlla ko am fit wi comme fit wi néew yonent yi ñu wax dëgg ci teel di sàngam lay liggéeyee du ma wax dëgg ci rajo di sàngam lay waxtaan du ma ñëw wax dëgg kon bu dàq ah gars yi ñoom euro conférence jox ma fay fa xaalis mu ne waxee su ma waxee dëgg déew duñu ko jox yow dara yonent yi ñii daa dem ba sa penc ma te pong nga ne yéen li ngeen def du dëgg du yoon ko ñëwee loolu in antum déet yéen xërëm yi ngeen jàpp ilal buftoon da ngeen way fent ko da ngeen kàcc rek yaa xaw mi yéen su waay nit góor may wax de la asalukum laajuma leen xaal li ci jota daalik ajara benn payoor in ajri sama payoor ila allati ndaram war ki nga xam ne fatarani bind na ma afala taaqiluuna kanaa du ngeen xelu man bu fekkoon dama leen wax ba ngeen may gëm da ngeen may bayal tool bu fekkoon dama leen wax ba ngeen may gëm da ngeen may jëndal oto bala nga jëndal ma kër bala ngeen dajal hadiya ngeen soo ko mën a wax ko sëñ bi da ngaa tegal affaire yi waaye man laaj ma leen daal kalaat bi laa la wax ñu leen gëm yàlla kon lay amul seen wañ ci alquran wa yaa qawmi moo may wax mu ne wa yaa qawmi yéen samay nit istaghfiru rabbakum suma tuubi li dégg waaje hóor may wax ne yaa qawmi yéen samay nit istaghfiru jéegul leen rabbakum seen borom gëm leen seen borom loolu may wax ji su ma tuuboo toppal na ngeen tuub dellu ilayhi seen borom bàyyi xërëm yi bàyyi lu ne jaamur yàlla bu ngeen ko defee yursi la def leen dana loolu su ñu defee yursi dana yebal asama taw bi aleykum ci yéen midraaran mi de tubaakool waaw mu yesikum mu dolli leen quwwatan kattan ila quwwatikum jëm seen kattan fekk ñoom baykat lay woon nag baykat lay woon yoo xam ne maa dañu am ay tool am lépp xam nga na booy bay asamaan si taw dangay gën a am comme yàlla ne leen gëm leen yàlla bi gëmee yàlla tuub dellu ci yàlla yàlla dañ leen dolli kattan jëm seen kattan wa yasikum quwwatan ila quwwatikum lu mu leen teg mu ne walaa tasaw ba ngeen du mooy wul lii ma leen di xoo ndax seen njëriñ képp la mujrimiina walaa tasaw mujrimiin walaa tasaw ba ngeen du mooy mujrimiin bi ngi mooy nuur ci bàkkaar ak tooñ xaaloo gars yi wax ne xaaloo gars yi ne ko yahuud yahuud maa jiite naa andi la ñu bañatin benn preuve xam nga li muy fital dëgg-dëgg ba nga dalee wax ba léegi ñu wax dara leeru si xam kooku mooy ku la bëgg a dégg nga ne di wax bëgg a dégg mu ne mu ne loo wax yow lu wax xamul dara gars yi nga wax ne ko yow yahuud maa jiite naa andi loo ñu bañatin benn preuve waaw wama nahum déen ñuñ bi taari kii ñooy bàyyi alihatina suñu yàlla yi an xawlika wuli sa wax ji ngir sa wax ji may jàmm lu mu teg ma wama nahum déen ñun bi mu ñëwee gëm lakka ñeel xam nga li muy féetul dëgg këlu gi yam li yàlla wax ba pare nga ne ko loo fi wax dara leeru ci dara mooy gëmuñ la rek te sa wax ji lu tax ñu bàyyi suñu yàlla yi sa wax ji nii lu tax ñu bàyyi suñu ñii kon nga xam ne àgg nañ ci niveau féetul dëgg moo tax wa yazikum quwwatan illa quwwatikum dafa am waa yi ñu mas ñëw ci Xasan ibnu Ali radiyallahu taala an na ko man de takk naa jabar diw yàgg ñu mënuma fexe ba am doom Xasan na ko da istixfaar nee na ma commencé def juróom-ñaar téeméer istixfaar bu giset juróom-ñaar téeméer nee na yàlla may na ma doom ba ma doyal ay doomi ko dama ko may ba ma doyal fekk dafa am na maa na ko laaj nga ko ba laaj nga ko fu mu ko teg maanaam afu bi mu ne ko laaj ma ko mën na ko doon laaj gannaaw ko laaj nañ ko mun leen ay alxuraan surtout Hud yàlla moo lay wax ne wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursil sama aleykum midraaran waaye wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum doom day dolli kàttan bi fa nga taxaw mën la ba doom moo tax aay bi day dolli ngóor gaa yi ne yow wa yazikum quwwatan illa quwwatikum dafay dolli ngóor da nga waxe da ko bind wan naan
juróom-ñaar fukkam wala rëkka gaar yi ngay def de dégg nga ndax mu ngi ci woyee sirkum quwwatan illaa quwwatikum teg si ne mu ne wala tatawalaw mujrimin kon da leen jéggulul yàlla astaghfirullah ñu dëgg war a bëri boo ko defee ku saw buntu wërsëg tëju astaghfirullah da ngay tijji ku am ay jafe-jafe astaghfirullah da ngay dindi ku bëgg a doom ku bëgg a wërsëg ku bëgg a koom-koom lépp astaghfirullah da ngay dindi kon astaghfirullah di ko bëri lu mu néew na juróom-ñaar téeméer baax bala junne bala nangam nañ ko du bëri daal baax na bëri na koo xam ne yaa nga mën dugal dafa tëju fekk yaarul jéggul yàlla di jéggul yàlla bàkkaay dafa bëri kon loolu la wax ne lu ko gaa yi wax nag in naqulu ixtaraaka gaa yi ne ko in naqulu ñun de duñu wax sa mbir yow yahud in ixtaraaka ne la gaar na la baadu alihatina leen suñu yàlla bi suñ ci lu bon ñu amul dara lañ gis yow lu dul gis nañ ne yaa ngi waaj xalak ndax suñu yàlla yi nga nekk xas gis nañ mu ngay wàññi ndax léegi yaa ngi waaj problème gaa yi loolu gaa yi ne ko amul dara luñ gis yow loolu daal gis nañ ne yaa ngi am ay problème yaa ngi ay jafe-jafe te da taw la ko suñu yàlla yi nga bëgg a foyee di leen xas ñu gëm nañ seen yàlla gëm nañ seen bopp foog ngeen seen xel yi mën naa wàññi yéen yàlla loolu ah loolu nga wax in naqulu ñun de duñu wax sa mbir loolu ngay nattale loolu ngay firee de ixtaraaka ndara ñu wax ne gaar na la dal na la baxdu alihatina lenn ci yàlla yi bi sooyun ci musiba ci yàlla yi ngay ŋàññi ñoo la teg problème yi nga nekk ak jafe-jafe yi loolu daal la mën a gis ci lu ñu mën a wax yow xaala yonent yàlla woon ne inni naka man ushidullah maa ngi seedaloo yàlla wa ashadu maa ngi seedaloo yéen it an nii naka man bari aji sek wecc laa mimma tusiko la ngeen bokkaale fekkee seen yàlla yi ma ne yàlla ma yàlla mu seen xërëm yi seen yàlla ñoo ma def na yàlla ma yàlla mu seen xërëm ah min duni lu bokkute yàlla fakki duni pexel leen ma jameen mbooleem seenam yéen ñëpp su ma laa tuun to bu ngeen mu ñu dugg pour ngeen rey ma ngeen ñëw waxool boo xam ne mën ngeen si mën dara tos mën leen ci man lu xew na indi naka man tawakkaltu damaa wakkiiru alallahi ci yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbikum yéen it mooy seen borom maa min daabatin amul benn daaba bu yukko ci kaw suuf illaa huwa ndara moom yàlla aaqisu aj jàppale bi naasiyati ci cëngamam naasiya mooy karaw bopp xam nga fi ku bu jàppale moo tax jigéen bi xew moom jigéen fi mu njëkk a jàppale mooy karaw bopp xam nga boo ko jàppee rek jeex na léegi boo jàppee boo ko bopp bi loolu mun dara yàlla nag xoolal xam nga nooy jékkoo doomu aadama boo jàppee fii noo koy jékkoo moo tax yàlla noonu la jékkoo ñu def yëpp mun leen leen illaa huwa aaqisu bi naasiyati daa di inna rabbi naka suma diine borom bala ngay wax bala inna rabbi naka suma mbirom borom ala siraati nekk na si yoon mustaqim na caw waaye inna rabbi naka sama borom ala siraati yàlla ban siraati mustaqim laay nekk yàlla kay dara tëggu suma diine borom bii jub na koj salaamaaleykum ay lu dégg cëy ñu la bopp fi in tawalaw yàlla wax ñaari tawalaw in ci tawalaw fa in tawalaw bu ngeen du mooyoo bañ a gëm lii ma leen wax man de faqad ablaxtukum jotal naa leen maa ursitu la yónnee no bii ci lu ilaykum bi mu ci yéen waaw man bu ngeen mënee gëm seen affaire la man lu ma yàlla waxoon def naa ko mooy ngeen gëm ko wax naa leen la mu bëgg ak la mu bañ man su ma jaan wàcce wax na dëgg xam nga gars yi yéen di ñaar rek war na sotti nangam dañu laay bi waxoon naa lu teqale baatu ab laq ak baatu na sax moom na dene la man lu mu waroon def naa ko du ma fi nekk naa leen ngir yàlla kaa leen gëm su ma yoon nekku ci yéen aleykum salaam loolu nga seen waay man dafa xal ab laxtukum jotal naa leen maa ursila yónnee no bii te ilaykum ci la ma yàlla waxoon ma wax leen man wax naa leen ko ngeen gëm yéen a xam wa yastaxlifu rabbi xawman xayrakum te wala tadrunahu shay'an inna rabbi ala kulli shay'in alim yonent yàlla woon na leen wa yastaxlifu dana wuutal rabbi sama borom xawman ay gaay xawman ay nit xayrukum ñu bokkut ak yéen te wala tadruuna da ngeen ko lor ci dëddu gu ngeen ko dëddu woon gannaaw ci am tus inna rabbi nag sama borom xafiisul aji wattu la aji fuglu la ala kulli seen lépp la ngeen ñàkk gëm yàlla seen affaire la yàlla dañ leen fi dindi ane bi ñeneen ñu ko gëm lu ngay jëmal in tatawalaw yastabdil xawman xayrakum summa yakunu amsalakum senewaay booy war ci yàlla fidwo nga war a yore booy war ci yàlla noonu nga war a yore rek ku mën a ñëw ku mën a taxaw ci raa bi taxaw ku mën nga dem rek boo demee keneen ñëw rek in tatawalaw yastabdil xawman xayrakum
sum laa yakun amsaalukum ñooy ñëw sax ñooy gën a gëm ñooy gën a baax ñooy gën a sell yàlla wala maa jaa amruna hey wala maa jaa ba nga xam ne dikk na amruna suñu mbugal ma najee naa musal ñu yàlla Huud yonent yàlla Huud wallazina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ maa ànd ak Huud nekkoon 4 junni waaye xoolal bi rahmati yërmaande bu mag min naa ba tukki ñu yàlla ñu ñoo yërëm de nekku seen mbaax nekku seen jaamu yàlla nekku dara man maa leen yërëm sama baax gi yàlla daal wax na lépp ci boppam la wa najee naaw ñu musal leen min azabi ji mbugal xaliisin ba aji tar mbugal mu doy waar ngelaw la yàlla ngelaw lu tàng jër ngelaw loo xam ne xoolal day dugg seen bakkan yi génne seen bund gannaaw roccaale génnaale buuti yëpp sànniaale ko moom la yàlla defoon xoolal ngelaw loo xam ne sax day dagg ciri iraban xoolal pët cër la ngelaw la dagg pët cër nga daal biñ dagg sa nopp bi dagg sa bët bi dagg sa loxo bi noonu iraban cër ba gaa yi ne men dégg jàpp rek yàlla lu dëgee buggalee nu ne nu ko yàlla buggalee wan najra min azabin xaliisin de kon nga yéene mbugal mu tar am na mbugal mu oyof am waaye ñoom nag xaliisin laa leen dóor mbugal mu tara lan mooy mbugalam xaliis xam nga mbugalam xaliis mooy fii ci mbugalam xafiif mooy yàlla wax ci ësal na yow texaadi nga xaliis bi nag mooy nga ñaar fii mu nga def lu mu texaale bi ne mbugal te mbugal mu dula tee ñam feneen selawaay aywa watilka yàlla watilka giir googu yow Muhammad haadun watilka haaduma watilka giir googu haadun ñu te haadi la luñ def nag yàlla na jaxaadoo ñoom de dañ weddi bi aayaa tere seen aayaa borom te xam nga na jaaduwul waxa saw ñu mooy rusuluhu ay yónentam ñu mooy yónente mu fi yónni woon ñemu ca wa tabaxoo ñu topp amra kulli jabaari mbiram képp ku mbaru xaniidu ko fetteerlu moo tax ma duma leen di Muhammad ñemu ci yàlla utbi'u ñu tofaleef leen fi haati dunya ci bi la dund àdduna laxnata rëbb wa yawmal qiyaama kër penc tamit dañ leen fi tofal benn rëbb yàlla ne alaa dama ne inna haada nekk di haadi kafuru ñoom la ñu weddi rabbu seen borom moo tax yàlla du ma leen lu mu tegal alaa boole li haadi alaa dama ne boo dan toskare li haari ñeneen nit haadi ñu ñel la wa an yatu bayna qawmi Huudin nit Huud laa wax ndax xam nga ne xaat ñaar dafa am xaadul xadiim ak xaadul xadiis aad iram ak aad bi ne yàlla xawmu Huudin laa wax aad boobu laa tam waaw alaa dama ne boo dan toskare alku aad nag alaaqil haadin ñeneen aadi ñu ne ñan la mu ne qawmi Huudin laa wax ba yàlla ndax li am na xaadaani xaadu Huud al xadiim ak xaadu iram al xadiis loolu moo tax yàlla wax na qawmu Huud ci yàlla ay mu tegaat kon yéen yàlla Huud jeex na mu ñëw ne yàlla na wa yónni woon ñu yàlla ilaa Samuud jëm ca giir Samuud yónni woon Samuud giir loon ci arab ñu dañ leen tuddee seen turu baay bu magoon ñu koy Samuud ibnu Aad ibnu Iram ibnu Saam am ñu déedéet nii seen ndox ma dafa néewoon tol bàyyi ko samat ñu leen moo tax ñu leen tuddee leen Samuud waaye daal kulli xel mu ngi noonu yàlla wa yónni woon ñu yàlla ilaa Samuud jëm ci giir Samuud aqaawum seen mbokk ba nga xam ne kenn ci ñoom Saalix nit yàlla bu baax la yonent saa salaam nee na moo dàq wax ci nit yi wax ji rafet ak mën ko nit ku baax la ma làmboo lu rëy nag tax tur bi rek dafa diis ci borom xam-xam yi wax dafa ay lu rëy moo tax mu nekkoon ku yiw ku baax ku mën a wax te mën a xutba mën a waaraate lool Saalix moom la tudd Saalix moo tax baax Saalix la tudd Saalix akaawum seen mbokk ma Saalix ak fu ba yàlla ga lu wax moom demee nag xam nga Saalix ibnu Ubayd ibnu Aasif ibnu Maasiq ibnu Ubayd ibnu Xaawuun ibnu Samuud qaala wax na moom xasaale moom demee nu wax ne yaa qawmi yéen sumay nit ma yéen ci yéen ñu bokk mission ma daal lii moom ñu wax yaa qawmi yéen sumay nit ubudullah jaamu yàlla dong maa lakum ñeel leen mi ilaahin benn borom xayru kur yàlla hu moom yàlla de moom rek amul keneen anshaakum moo leen sos min ardi ngeen bàyyi ko suuf wastaxmarakum mu dundal leen fiyaa suuf yàggal leen fi ngeen am ay at xaasa samaanan tawila ngeen yàgg lool kon nag fastaxfiru gisoo kii mu andiwaat leen deen istighfar waay fastaxfiru jéggulu leen yàlla moom jéggulu leen ko su ma tuuba topp ngeen dellu ilay jëm ci moom inna rabbi naka sama wal qaribun ku jege la waaye mujibul aji wóy la ku koy ñaan
nañ bëri istixfaar nañ ko bëril inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin waxoon naa ngi ñu tal Huud wax na léegi ne di leen jéggulu yàlla Saalix dafa départ na fastaxfiru nañ ko bëril waay te am na tur yàlla bu ñëw bu ñuy wax mujib al mujib ci tur yàlla yi la bokk ismu mujib lan la ci jaam bi war a jëfandikoo moom mooy jaam bi na fexe lépp lu ko yàlla xoo na ko wuy ji lépp lu ko yàlla tere na ko wan gannaaw soo fexee ba melokaan tur woowu yow loo bëgg ci yàlla mu yomb la yow muy mujib yaa mujib loolu nga tur yàlla bu bëggee muy nangu del fexe di melokaan suy melokaan bu bëggee rasaaxu wërsëg la yow da ngay fexe di wërsëgale yow it da ngay fexe di wërsëgale yow di joxe la nga yore nga si wërsëgale sa alal ji ngay maye sa yëre yi ngay maye sa xel mi ngay maye sa doole daf yàlla wërsëgal noonu rek la di boo bëggee yàlla di la muñal lewat ci yow da ngay jël yow tamit da ngay xalim da ngay lewet di yërmande di toloore di jéggal di baale boo bëggee yàlla di la muñal sa rëcc yow da ngay jéem a meloo subóor taxaluxan di jéem a jéggale di jéem a muñ ñit yi li ñuy def loolu mooy tax ngay ñaan yàlla mu lay woo waaye fekkee sànnal ismi wala loolu ismi bokk da ngay jël leer tur bi ak melo tur bi kon loolu mooy ca mbiram jaam bi ci mujj da ngay jéem a du yàlla lu mu la xoo nga dem lu mu la tere nga bax